Mbadiar TV Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV dal ci kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk yi fii mooy sumpu seexu dana ñëw ci ay boroomi xam-xam comme ni ma ko waxee woon rek ci xarit Samba Sadio nga xam ne ñu bari ñu ngi ciy wax waaye bari na ñoo xam ne histoire bi ñuy wax dañoo jël histoire tubaab bi te tubaab bi comme da doon xare diggante mook fi nga xam ne mooy cheikhu tabarakallahu ñoom la leen intéressé la ñu wax waxoon naa leen ne la ñoom bi ñu ñëwee kuréel yi nga xam ne jot nañ ko def yaakaar naa ne fii jullit ñi tëdd kenn wérante wu ko xool leen maakaan bi xool fi féete penku ni mu leeree tabaarakallaahu xool leen côté sow bi gis nga ñoom côté bee la ñu génne waaye tubaab yi bi ñu ñëwee dëkk bële mooy Kër Sall Samba Sadio mi ngi ci kanamam tabaarakallaahu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi fii ku dib jullit ak koo mënti doon war nga ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla may la nga teg sa tànk fi nga xam ne moo di sumpu seexu yéen nga ànd ak seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar suñu bàyyi ñu ngi lay ziar. maa ngi ci jàmm. ginnaaw bañ la nuyoo ziar la ñu jox la nga nuyoo bismillah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ما di leen wax rek yéen mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. mën nañ xam sa tur. man Idi Sow bu Samba Sadio. kon fi nga cosaanoo. waaw fii laa cosaanoo. ndax yow bokk nga ci seen maam de Samba Sadio wala. waaw bokk naa ci am na sama benn maam boo xamante ne fii la tidda ci baraf bi. nu mu tudd waaw ak yeneen ak sama beneen maam boo xamante ne. moom moo seeti woon tubaab bi jamono bu muy ñëw. fii ci gox bi. waaw Samba Sadio ñu ngi ko xare 1875 ndax lan moo sabab. bi nga xamee tabarakallahu Samba Sadio xare bi metti na yow sama moo la nettali wala sa baay. waaw ñun samay papa ñoom ñoo ma nettali. waaye samay papa ñoom. seeni maam ñoom ñoo leen nettali. looloo wér. waaw kon man li may wax. waaw bisimilah. defe naa ne man ku ko mën a gëm. man. awuma ci man mi koy wax sikki sàkk lu am la. maanaam daal li nga wax ñun lu gëm la. waaw léegi loolu mën a wax ci xare bi. waaw jamono bu ñuy xare fii. boobu cedda yi bari nañu fi lool. ñoo ngi fi jaaxal nit ñu bari. am ay kuréel yoo xamante ne. dañoo dagg dugg ci Sëñ Ahmadou Madiw. ci jamono jooju. Cheikhu Ahmadou. dañoo dugg ci ñoom ndax. am na ñoo xamante ne dañ leen doon lottal di leen sonal. te ñu dem ba ñu xam ne kii. nit ku matalakka la. nit ku baax la. nit kuy demal l'islam dongoo la. am ñeneen ñoo xamante ne. ñoo ngi duggee ci moom ngir l'islam bi. ak takawal l'islam bi. loolu moo indi woon nag jamono ba nga xamante ne Ahmadou Madiw jóge na fi ñëw fii. boobu mu ngi ci li ma sama. kilifa yi wax. nee ni boobu mu ngi def luusma kokki la nekkoon. waaw kokki la jóge woon. waaw kokki la nekkoon. jamono jooj am na ay ceddo yu bari yu fi nekkoon ku mel ne Lat Joor ñoom ak ñeneen ñu mel ne ñooñu. waaye saa yu mu jàkka soog moom. bu ñu xeexee rek xeex bi day métti lool. ba mujj Lat Joor ñoom mënatuñ fee nekk. ñu naan nag sëriñ bi bu ñu seetul pekk. bu ñu def ci ko dana nangu fii. ndax ñoom ay affaire cedd lañ doon xeex te kii. taxawal l'islam rek la doon dox. waaw léegi jamono ba nga xamante ne nag
ñoom sonn nañu mënatu fee nekk moo taxoon ñu dem tafu ci tubaab ba signature ya nga xamante ne tubaab bi signé na ko ak ñoom fekkee nañ ko ñu ànd ak moom ñu koy signé maanaam signature bi pour xeex la waaw pour xeex Seexu Amadou waaw pour xeex Seexu Ahmadu waaw jamono ba nga xam comme tubaab bi da ko noonu woon waaw ceddo yi noonu ko woon waaw ceddo yi noonu ko ñoom léegi ñoom amatuñu fu ñu jib ñu dem lakku ci tubaab ba ba ñu ko defee nag nee nañu ba ñu ñëwee ci tubaab yi dañ ko ne am na benn marabu boo xam ne ñoo ngi ñuy dakkee comme ni xaj di dakkee ay till amatuñu jàmm ci suñu liggéey mënatuñu dara ñoom ñu daal di coaliser ànd waaw léegi coaliser ànd léegi ba ñu ko defee ci li ma dégg max ñi wàkk nee ne tubaab bi mu ne leen léegi dañuy ànd suñu d'accord ba ñu pare ngeen signe su ngeen signé nag su ko defee ñu mun a dem keek ak sëriñ bi attaqué ci Cheikh Amadou waaw ñu attaqué Cheikh Amadou dégg naa ni jàmbaar yu bari signé woon nañu ba des Lat Joor Lat Joor signé wul waaye tubaab bi it xam naa ni moom Seexu Ahmadu mi mu Lat Joor mi mu soxal te mu soxla Seexu Ahmadu buñ ko baywul du fi mën a liggéey ndax Lat Joor it yàlla mayoon naka doole jamono jooju nag mu ne moom mu bay ko ci biir xam naa ne su keekek Seexu Ahmadu ba pare dana Lat Joor dana taxawaat waaye mu bay ko ci biir ba nga xamante ne nag tubaab bi jógee na ñëw ba fi ñuy wax pete foofu la def luusma léegi ñi doon dem di seeti tubaab bi am na sama benn maam bu ci nekkoon nee nañu ba ñu demee ba ñu jublu nasaraan bi maanaam dañ ko doon seeti ba xam ndax ñoom dañu nekk pete parce que comme ñoom dañu jóge woon Ndar di ñëw waaw bi ñu ñëwee ba ñoom rek ak histoire ba fa am waaw yëpp itam maanaam nga xam ne waa ñoom rek dañoo bañ ne moom tubaab bi du fi jaar yàlla dogal ba ñu arrière ba dem njaat ci la ñu dóor kanu bi dalaat ñoom rek loolu indi ñoom rek waaw looloo indi ñoom rek loolu ok léegi nag ñu ñëw pete jaar ok ba ñu jaaree ñoom rek ñu jàll nag ñëw waa ñoom rek bañ ñu def foofu losma léegi ba nga xamante ne ñii jóge nañ ñu ne bi ñëwee pete itam daluñu ci dëkk ba daluñu ci dëkk ci àll ba lañ dal parce que pete yëgul leen ci àll ba lañu dal léegi sëriñ bi mu ne leen dem leen seeti tubaab bi fan la tul léegi fekk na jamono jooju sëriñ bi wax nañ no ne soo saa yoo dajek nasaraan sa jihaadi bi nga soxloon foofu lay taxawe léegi nag dama bëgg nit ñi ñu xam ne Seexu Ahmadu li mu jihaad fii lu déggu la te lu am la lu déggu la te lu am la comme sunu temps du doy bi mu ñëwee ba nga xam ne waa Kokki histoire bi comme ni nga ko waxee rek nga xam ne mooy bopp bi ñeneen ñi topp ci ginnaaw ci la xare bi am nag waaw kenn xamewul góor ak jigéen maa ngi ñëw bisimilah maa ngi ñëw foofu ndaka moom Seexu Ahmadu li takawal diine rek la soxloon te xam naa ne saa yu dajek nasaraan bi foofu incha allah li mu soxla foofu la koy amee am na ñu wax sax jamono boobu moom sëriñ bi yoroon na benn drapeau boo xamante ne su ko génnee woon du keek ak nasaraan yi sax waaye nag moom li ko ñor rek na diine taxaw te xam na ne loolu mooy taxawal diine léegi nag ba ñu demee ba ñu jub si tubaab yi léegi nag ñu fekk leen fi ñu fanaan ñoo ngi taal ay lamp ci kaw ñoo ngi kees pecc ñoo ngi yor ay yére yi tafu ci yaram yi léegi ñu naan yi ñu doon sedde mel na ne ñoo ngi ñii ñu taxaw rek ci seen wet ñoom it ñu may leen xel ñuy xool lan la ñuy liggéey xam nga lampu leer na ci biir yooyu gis nañu li tubaab li yor ëpp na mbaam eggul fas baxla la waaw léegi ñu gis benn baxla mu ŋaax ci biir waa ji nekk aloo merde ne ko aloo merde aloo xanaa tubaab la ñu ne waaw ñu ne ñii lii de am nañu lu ñu mun a nettale sëriñ bi ñu delluwaat ñëw ci sëriñ bi ñu naa nekk yow kat ñii nga ñu yebaloon ñoo nga fanaan boori pet damay gis nit day kees pecc ba mu boole ci mu yor ay yére yoo xam ne defa maanaam bu doon jamono pantalon ak simis la booba pantalon ak kii kawul waaw dama ne bu doon jamono tey waaw
léegi nag mu ne dégg nañu benn mbax lu mu wax ci ñu nekk aloo merde ñu siñ bi door dënn yi ñëpp dënn bi mu yor ñëpp génn ci biir garab yi ñëw woy sik léegi nag mu ne ko waxaatal li nga waxoon mu jaaraat fi mu jaaroon ba pare mu ne leen nag lu ko ñooñu ngeen gis daal loolu mooy nasaraan loolu mooy ci guddi gi waaw ci guddi gi ci guddi gi kon nag bu suba dañoo war a dajek nasaraan ok léegi nag man li ma leen di wax loolu finde na hadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nag ay gaayam innamal a'malu binniyaati wa innama bi kulli imri'in ma nawa waaw ba hadis bi fi muy jeexee Seyku Ahmadu it moom dafa wax ay gaayam yi képp koo xamante ne déglul fii bu baax maa ngi lay déglu képp koo xamante ne yàlla képp moo la tak a jóg bu kayee nañ dajek nasaraan képp koo xamante ne yàlla indi wula fi bu man yeewi naa la guddi tey ba du bari ñu daw waaw ci guddi gi bari na ñu tasaaru dem bari na ñu dem ci guddi gi li tax ma am ci finde bu leer sama maam boobu moo jóg takaaw mu ne ko bu ellage fi ñuy gestu taawu deeni foofu laay génne isan mu finder loolu léegi rakk ji bara maadiw kaw maka waaye turam regga naa ko ci mag ñi ñu ne bara maadiw moo boo génnee daara jëm Linguère moo nekk sa càmmoñ ci la war xoox voilà loolu yaa xam bara maadiw moo jóg tagaw mu ne Ahmadou Seku teeñoo war ay fas topp dikkaan yi ku ñu ñëw ñu nekk nañu dem ci guddi gi dañuy dajek nasaraan dégg naa ni sëriñ bi mu nekk yow bara ana loo soxla ci àddina ji mu nekk na léegi nag bara nekk bu suba danaa la wan ni àddina ji soxlu ma ci dara dégg naa ne ba ñu demee ba ñu xëy ci suba sax ci biir wax jooju la Ahmadou Seku mu ne leen bu ellagee danaa leen wan ni ab niir bu feeñ ci jaww ji mu naan merra ci jaww bi kenn gisatu ko maanaam bi ñu xëy ci suba gi bi ñu wasifa ba pare ba def li ñu def lépp ci la tubaab bi egg si attaqué maanaam ñu ngi ñëw ci fin bi léegi nag fi nga xamee nag xare bi fi mu jeexee yaakaar naa ne lii lan la fii ëkk bi waaye yaakaar naa sump gi moo tax naan sump seex wala sump bi dégg naa ne falay la xam nga bi ñu demee ba mu yàgg ba xare bi metti ba nga xamee tabaarakallaa suñu borom ñu indi coobareem cheikhu dañuy wax maanaam aw niir waaw waaw mu ne leen danaa leen mel ne ab niir bu niir ci jaww bi dolliwaat ci jaww ji léegi nag ba nga xamante ne jóge nañu ñëw ba fii ci baraf bi ñoom dégg naa ne dafa fekk bopp tubaab bi jàllan waaye nag comme waa bu njëkk bi jàll na deuxième bi waaw ñooñu jàll nañ waa kër Ahmadou Seku ñi nag ñu dal ci génnu tubaab bi wallaay ndeysaan di cor di daaneel rek wallaay ndeysaan di cor di daaneel rek diggante coral di ak jamal rek tubaab yi di daanu rek tubaab yi di daanu rek ba nga xamante ne tubaab bi dégg na yëngu bi boobu la wolbati ko ñëw ba jublu leen mu commencé nag takawal ay kanam yi dégg naa ne kii sëñ bi moo ngi war ci benn kii kaw moo ngi ci kaw fasam moo ngi ŋàbb benn kurus di ko wirdi tubaab bi jéem na lu ne dara takkul léegi rakkam bi nga xam ne waxoon nag moom ci guddi gi mu ñëw nekk Seexu Ahmadu yaa yor kun bal yi boo leen bàyyiwul duñ tàkk wallaay ndeysaan ci la sëriñ bi wax kii nga xamante ne moo jàppoon ci biir doonu fas bi mu nekk bayil biir doon bi wuyuwul mu nekk bayil biir doon bi wuyuwu ko ba mu mën ñetti yoon wuyuwul mu bay kursu bi mu won mu nekk foral ma kursu bi ba mu foree kursu bi mu seggi gisul dara gisatul Seexu ne niir bu weex tàll lañu gis ba mu dugg ci biir asmaan jërëjëf maa nag dégg nit ñu bari di ci wax ay wax yoo xamante ne du poowul dem na bee dëkk bale foofu lañ ko fekkee gis nañu kaala bi gis nañ ay waxi caaxaan la rek bàmmeel kenn gisul seen xoor waaw bàmmeelu Seexu Ahmadu ak bàmmeelu Seexu Umarul Fuuti ak bàmmeelu yonent yàlla Isa ku mu doy mu doyal ku mu doyul nag man xaw ma ci dara ndeysaan kon tabaarakallaahu jërëjëf biñ nga xamee nag loolu na am na béréb bi Baye Adiana Diop mooy ki nga xam ne moo fi jëkk indi li nga xam ne moo di seng ginnaaw bi tabaarakallaahu bu ñu nee Baye Adiana Diop sa xel dem beleel ndax bu leen fàtte ne xare bale 1864 la benn at lañ ci teg
daal di xare li nga xam ne mooy Samba Sadio muy xare kokki ñu bari dañuy jàpp dañuy xam ne kokki am na xare beleel am na xare sàq am na xel te lépp ci diwaan bii la waaye nag Samba Sadio fa la mbir ya fa la bal ba tàkkee fi lañ mujj gisee Cheikhou fa la nag jël ne woo mbooloo mi ne leen nag bu doon lu ñuy doon ma jox ko sama doom waaye jox naa ko Ahmadou Ndak Seck ki génne àdduna 1831 ba 1999 mu génn àdduna kon tabaarakallaahu sumpu Cheikhou mi ngi nii bi mu dee ëkk gi moo fi topp waaye itam li ma leen di wax rek bàmmeelu Cheikhou daal kenn xamu ko tubaab bi nan bàyyi di gàgganti ko ci ñoom parce que li leen arrangé ne ndax li tax mu leer mooy gis ngeen ne ren tabaarakallaahu at yëpp ñi ngi naan andi nañ jaag nangam lu ñu wax ko tubaab bi dañoo juum kon tey waa vraiment di itam gis nga juma ju mag ji nga xam ne tabaarakallaahu taxawal nañ ko fi moo tax askan wi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo dëkk ci tund wi buñ ne tund wi nag dañ koy commencé kër Saala ak fi nga xam ne tabaarakallaahu moo di Samba Sadio moo xam pël ak wolof yëpp tabaarakallaahu kon nag mbokk yi lii daal mooy sunu lalal li nga xam ne mooy saway da ngaa bëggoon a jeexal nag mais ñoom bi ñu fetal ci lan la doon dal waaw ba nga xamante ne jékki-jékki nañu gisatuñu Ahmadou Cheikhou ñu tubaab yi dañoo wax ne dafa dugg ci sump bi nu muy duggee ci sump gi bu mu jege woon waaw ñu ne tubaab yi ñoom dañoo wax ne ci sump bi la dugg ñu feteel sump bi nag ba mu def ay pot ndax dañoo wax ne Baye Mor ñi ngi lay nuyu waay Ndiaye maa ngi lay fay waay. ñu ngi ziar bu baax a baax. maa ngi lay ziar. di ñaanal Baye Ndiaga yal na yàlla yokk leeram. moom lañ fekkoon fii. yow lañ jox caabi ji tabaarakallaahu. lan mooy histoire dama dégg ñu ne Baye Adjana Diop moo fi defoon lan. teen man la gas woon teen bi ba mu bënn. fan la teen bi nekkoon. kon mbokk yi ñu daal di ñëw maa Kumba Diop. tabaarakallaahu ñu ànd ak Baye Mor dafa mel ni fi amoon na teen. yow yaa ko gasoon. maa ko gasoon. ci sa loxo. sama loxo. ba mu bënn. benn doj baarema doj boo xeer boo xam ne bi mënoo koo fexe ba dóor ko martu laa yoroon martu 5 kilo. waaw ak bré. waaw. mënu maa fexe ba toj xeer yi. moo ma baare ma bàyyi teen ba nii pour ñuy jàkka ji ñuy ci tabax jàkka ji. booba de du bëggoon tabax jàkka ji mooy lële. waaw mooy du Baye Adjana moo fi njëkk def ab 5. waaw moo fi njëkk def. papa ñëw maa Kumba Diop. waaw. léegi nag jàkka ji kañ lañ ko fi def. jàkka ji. jàllal tel bi naar ñoom mënu ko. waaw. doomi ma di ko seena ba nekk Amérique. waaw. doom ji góor. waaw. moo yónnee xaalis bi. jàllal tel bi naar ñoom. ñu ñëw sëf ciment beeg beeg yëpp. ñëw defar ko. fekk booba jàkka bi moo fi jëkk. fekk jàkka bi moo fi njëkk. jàkka bi mu kan moo ko fi defoon. Ngaye Serigne Bala dëkk Ngaye Mengen ca gannaaw Ndar. waaw waa kër maam Serigne Ngaye. waaw Ngaye ñoom ñoo fi jëkk maam Baye Adjana moo fi jëkk def 5. waaw maam Serigne Ngaye ñëw tabax léegi nag. waa Wuramaat ñëw def li nga xam ne mooy jumaa bi. waaw Wuramaat bi moom dañoo ñëw rek jumaa ji moom waa feeg bi def. waaw ci ñoom la rek jàll waaw. ci ñoom la waaye ma dikk sey na ma cek. doomu ji jigéen. doomu Serigne Medika Seck. doomu ji jigéen ji góor. waaw. moo nekk Amérique. waaw moo yónnee xaalis bi yëpp ñu dikk jënd ciment beeg weñ yeeg yëpp dikk jël ko fii. te yaa yoroon liggéey ba. maa yoroon liggéey bi ñëw si ñoom dem ñoom boobu tukki nii ñu dañoo ñëw rek indi yëpp ñoom ñu tukki wàcc mag liggéey. kon nag Serigne Pape Mouta daa. jox ma 20 junni. na ma sa bu fay. sare bu root fay ko ba xaalis bi ba kañ xaalis bi jeex. keroog ba ma digal fay ba jumaa ji mat weer lañ ko am ñu keroog ba mu matee lañ ko woor. ca ngoon sa ca suba sa lañ woor jàkka ji mu yegg. kon nag kon ñi doon laaj histoire jàkka ji mi ngi noonu kon njabootu Serigne Medika Seck kenn mënul leen ci ndax yaakaar naa ne boo tuddee Belel wala nga tudd Kër Ngunta wala yi dem dëkk yu ko wër yaakaar naa ba ngay dem Pete Ñangeen taalibi Serigne Medika tabaarakallaahu noonu lañ mel kon nag tabaarakallaahu Seck Maurice ci sama jàmbaar ja maa ko bëgg lay soppee Khalifa Ndiaye ji ak Soxna Absa Ngom tabaarakallaahu at mi fi ma di ko sekk at mi bi fi ñëwee fii. waaw noo ànd. ci wubbi ba. waaw ci wubbi te bu njëkk ba. waaw. keroog bañ tabax jumaa jooju ñëw di ko wubbi. waaw. mu ñu ñëw keroog fii lañ julli timis. kër sëñ Mor Mbaye. waaw la ànd ak moom foofu la julli timis sàndarma yi taw fii di ko nekk bañ ñëw ba ñibbisi. ba mu ñëw ñu ànd ak ñoom dellu na ko. kon nag jërëjëf mbokk yi kon nag Mbaye Ndiaye Mbadiane lii la indi woon ci histoire Samba Sadio ñëw ba ñëw ci place bi moo wóor tabaarakallaahu
ñun nag lu jëm ci Baye Ndikane sawar nañ ca lool yàlla na yàlla yokk la yéen a ngi ànd ak suñu mbokk imam Cheikh Niang imam tey ñu ñëw nuyu la ginnaaw bi la ziyaare noo fi nga xam ne moo di Samba Sadio ñuy waajal ko suba ak jàmm incha allah ndax diine l'islam moo taxoon mag ñi des fi wala lan moo tax ginnaaw bi nga nuyoo ba pare imam foofu domaine boobu lan bëgg nga dugal lu ci bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله xam naa ñu ngi ziar mbokk yi di ko jaarale ci kàddu Sëriñ Mbaye Ndiaye mii rek di ko sant macha allah di ko tamit gërëm ci taxawaay bi def xam nga bu doon xaalis doo nga sax xëy na duñu ko defal waaye bëgg na daal affaire bi jotale fépp incha allah xam naa li ngay laaj moom mooy daaw yi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd fii tey ba waral tey daje bi ñu koy daje tey si la os bu nekk ñooyu wax naa keroog ne ñoom deewuñu woon pour tariixa wala ñu dee pour seen deret waaye dañ doon jihaad fi sabilillah ak it taxawal baatu laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ndax ñoom ñaar ñooy ànd soo waxee laa ilaha illallah foog nga boole ci muhammadun rasulullah ndax mooy tax ñu xam ne dëgg-dëgg ngëm yaa ngi koy gëm ñoom nag dee ci yoonu yàlla subhanahu wa taala deewuñu woon nag pour kenn dul diine deewuñ tamit pour tariixa wala leneen waaye islam moo taxoon ñu faatu fi yàlla lay dogal nag ñun boobu juddu wuñ si maam sax xëy na ñu bari fekke wuñ ko suñu ay maam waaye teewul it histoire moom dafay des ndax xam ne histoire yu fàttaliku yoo xamante ne moo jiitu loolu teewul ñu koy fàttaliku ba di ko jàng donc loolu mooy li nga xam ne moo doon sababu daje bi waaye tamit daje bi xeex bi mi ngi nekkoon ci ginnaaw ku ñuy wax Cheikh Amadou moom moo jiitoon xare bi yàlla dogal na mu xare fii xare bi nag metti woon na mën nañu wax ne xëy na sa tubaab bi moom moo ci gañe ndax li fi faatu ci ay jullit bari na trop moom tamit fi la disparaître fi mu mujjee gisee moom Samba Sadio fii tamit nag li alayhi salaatu wa salaam bi jàngale moom moo ci am solo mooy innal umuura bi xawaatimihaa moo tax mbir mu nekk fa mu jeexee dafa am solo te jihaad islam man jàpp naa ne Samba Sadio dafa mujjee am ci la bokk te tamit li fi faatu ci ay nit bari na trop parce que dañuy wax lim bi mën na juróom-benn téeméer ci liy wax histoire nag moom doo wax ne carrément li moo am ndax da ngay waxee nii kenn waxee ne suuf loo xam ne yow fekk boo ko woon waaye daal mu nekkoon loo xam ne daal moom islam doon ko taxoon a jóg yàlla dogal nag suuf bi ñu ko defee ñun suñu change la ñu fekke ko fekk wuñ ko waaye tamit histoire bi des fi ñëw di ko dundal ba léegi wax dëgg yàlla tey nii gën naa am solo ndax daawuñu ko dundale comme di daan ñëw dajee fi rek suñu maam suñu bàyyi yond fi añ fi naan ataaya dem ñibbi yàlla dogal léegi nag ñun ñu koy feete di fa toog di togg ay ñam yu bari ak yeneen ak yeneen xëy na bi fi toogee war nañoo xalaat leneen waaye teewul nag incha allah loolu ci la ñuy dox ñun tamit nag ci ñaanal néew yi fi tëdd ñaanal suñu bopp. léegi en tant que yéen kilifa diine yi nga wax seen tur ñi nga xam ne ñoo nekk Samba Sadio jàpp nga ne lii war naa mën a continuer. waaw war na continuer ndax damay wax toujours ne nañ ma baal rek waaye daje bu ma mën a def fi àdduna bi jamono yi ñu toll nii dajee fàttaliku jihadiste yi day wax ne dangay wax mu ëpp doole ndax kenn ku nekk soo dee def sa dajee da nga koy def sa maam ngay fàttaliku wala leneen mais lii dajee diine la buñ ne dajee diine la buñ ne ku ne ashhadu an laa ilaha illallah wa muhammadu rasulullah ci nga bokk kon dajale boo xamante ne bii kuy jullit rek war laa ñor war laa soxal waaye nekkul daje boo xamante ne bii dañ naan diw lañ ko moomale teewul nag fii bu ñuy tudd dañuy wax kilifa diine yi nga xamante ne dañ fiy nekk yàlla dogal ñu ci barab bi ku mel ne tey sëñ Mbaye Thioro nga xamante ne moom moo nekk ci barab bi daanaka di ko tudd di tudd dëkk bi mun da ñàkk ndax yow dafa am ay njabootam ko defee ñun tamit bu ñu fi nekkee dañu fay teg rek nag wax dëgg yàlla ndax am na ay kilifa yu fi nekk waroon fee toog suñu jotaay bi toog nii tey waaye ñoom kon dañoo xaw a sori ñun ñoo fi nekk di nam na bi rek waaye histoire bi moom ni ko ñëpp jàngee la ko ñëpp jàngee
waaye gis nañ ne moom histoire diine la boo xam ne képp ku wéy julli rek war nga ñëw teew ci jaraaf bi tey. ndax suba yéen a koy programme naka lay demee. waaw xam naa programme bi ci jiitu moom mooy bu ñu xëyee daañu njëkk a jàng alxuraanu karim mooy wàcce ay kaamil daañu fi jàng ay kaamil yu takku nag am na ñuy jàng yeneen kaamil di ñu ko yónnee di wax ne jàng nañ nanga ci ay kaamil waaye ñun fii nii yëpp lu ñu fiy jàng daañu fi wàcce ñetti kaamil même saa ñetti kaamil lañ ko wàcce bu ñu ko boolee fi dajee nag kaamil yi nga xam ne jógee feneen dafi ñëw mën naa dem ba romb fukk ak nangam alxuraan nag moom benn kaamil bi sax daanaka boo waxee ne li nga si yéene bu sellee rek yàlla mën na koo nangu moom daal nag nga jàng fi nekk ba kaamil nangam parce que am ñuy jàng kaamil si yeneen daara dañu ko yónnee. dinañ ko yónnee. waaw su ko defee ku mel ne Mando ji daal def Houdan. waaw da ko daan def. waaw fu mel ne daara sa amee saxeer loolu. daa nañ ko def ay jamono. ok muuruma nag waaye dara ay yoon dañ ko daan def. daa nañ yónnee ay kaamil jàng nañ nangami kaamil def ko ci bés bi barkeel na ko ci bés bi. yooyu daal ak daara yoo xamante ne dañ koy def xëy na duñ ko yónnee waaye dañ ko jàng rek def yéene ko barab bi. donc buñ jógee si jàngkaay bi nag daan def ay dogi ñaan yàlla def jàmm si réew mi. ñu gis Samba Sadio parce que ñu bari dañ jàpp xëy na 1875 lañ gën a siiw mais Samba Sadio ñaari yoon lañ ko xare 1865 ak 1875 mais 1875 bi dafa muur mboolem fu ak seexu xare woon ndax ci wàllu état bi la ca war ñu ngi ko ciy def. waaw xam nga 1875 moom. moo gën a siiw ndax li tax mu gën a siiw mooy jeexintal bi fi la. wala loolu fi mu jege Cheikh Amadou. fi la disparaître wala am sànq. dafi nekk rek ba xare bi tàng ba tàng kenn gisatu ko. li nga wax sànq rek mooy kenn gisul bàmmeelam man ba léegi gisuma ko gis bàmmeelam. waaye maanaam ñi nga xamante ne ñooy autorité yi maanaam wàllu li nga waxee réew mi. taxawaay bi ci war a am. xëy na mën naa am des na. waaye tamit information yi mën naa am moom warul egg si ñoom. waaye gis nañ ne dañuy bu ñu fiy def seen loxo dugg si biir. man jàpp naa ne bii la gën a yey. kon ñoom war nañ def seen loxo ci baax ci Samba Sadio ndax Samba Sadio dëkk bi rëyul mais tur moom rëyul ndax fu ne dem na fa. fu ne dem na fa ndax boo dee France da nga ko fay fekk histoire boo lire fekk fi tur Samba Sadio. mais boo fi dikkee tamit da ngay xeeb dëkk bi. donc loolu nag état bi da ci war a jàpp ndax li soxla bari na trop ci dëkk bi. ndax dëkk bu mel ne l'islam bi di maanaam capitalu l'islam wax dëgg yàlla diggante fekkoo kii soriwul waaye vraiment war nañu leen a dimbali ci yoon yi. waaw dëgg la xam nga Samba Sadio maanaam xale bi ma ñu xaroon fii tey am lu mu fi def ndax man gis naa ne daara ci monde bi ci gën a rëy ci monde bi si kooku la nekk te mooy daara am sa xel ko gis ma ci monde bi daara bu toll parce que daara bu recevoir ay junniy nit junniy taalibe man yaakaar naa bariwul ci monde fu am fii laa kooku laa gis kon dèjà loolu rek nii bari na fi ñoo xamante ne ñu ngi jiite ay imam lañ ay ñi nekk ay sëriñ nekk lu ñu mën a doon ñu si bari fii lañ moo ko alxuraan si kooku gii te loolu sax boobu fi la ko yàlla def donc xëy na xare yi ma ngi demoon jëmmal fi laa ilaaha illallaah boobu amaana répercuté wu na si kon nag comité organisation bi yaakaar naa jàmbaar lañ de. waaw organisation bi ñu di ko yoree xëy na néew nañ ci doole nag trop ndax tamit xale yi fi war a nekk di jàppale liggéey bi ñu bari nekkuñu fi waaye ñu ñoo fi nekk mais takku nañ góor ak jigéen waaw jigéen góorgóorlu moom wax dëgg yàlla ndax tamit bëgguñu dara manqué fi bëgguñu dara manqué fi ndax suñuy propre moyen la ñuy def pour lan mën a def li nga xamante ne moom mooy jëriñ ci jaraay bi tey parce que tamit daañu fexe ba ku fi ñëw doo xiif doo mar doo soxla yéen tooy coono daal moom fi mu nekk mooy si yoon bi ñun problème yoon daal lañ am waaw bari na ñoo xam ne bëgg nañ ñëw sax mais ñàkk yoon tax nañ mën a ñëw parce que ñu ngi nii ndox mi rek problème ndox pour ñu am ko tey oto bi mënu ñëw ba wax ne du mën a indi ndox ndax fii yoon bi dafa bari suuf kon donc ñun lu ñu mën a dimbali si gouvernement bi lu ñu mën a dimbali ñun liñ ci gën a bëgg mooy mu jëkk am yoon parce que yoon daal bu amee daal dana bari yoo xam ne dana fi saafara incha allah li ñu jeexale bérébu Samba Sadio bi jàpp nga ni dana nekk béréb boo xam ne mënoon dem ba Nations Unies jël ko moomal ko boppam comme ni mu def këru diine yu mag. waaw man jàpp naa ne Samba Sadio tey lu amul dafa accès gud mais jàpp naa ne mission lu fi amul man jàpp naa ne dafa accès gud mission bi c'est-à-dire ñu ngi koy jox mooy jox gëdd bi mu war a am ñu ngi koy jox man jàpp naa ne dina passé fii dana dem ba yàgg bu amatee dina ñëw am fi ñetti fan di préparer bés bi après bés bi ñu am fi 2 jours rek defaraat bagage. kon nag jàpp nga ne ndaw ñi war a ñëw ñoom bu ñu leen remplacer. waaw ni ngeen ëppee doole seen i waajur ci béréb bi. seen i doom ñoo leen ëppee. waaw relais boobu daal ñu ngi koy séntu. incha allah relais boobu ñu ngi koy séntu incha allah. jërëjëf jàpp nañ daan dem ba yàgg yàlla dañ dogal ñëw fi am ay fan. pour préparer bés bi incha allah loolu yàgg na am. lan ngay tàggoo. waaw li may tàggoo rek mooy xanaa woo mbokk jullit yëpp rek mbokk jullit yëpp ñu leen di woo duñ ñàkk mën a tudd nag ay tur
du bari. bismillah ñëwoon koo ci mën tudd. ku mel ne ñu woo sëñ Jibi Njaay Pétor rek ñu sëñ Mbay lu woo moom moo war a woote. sëñ Jibi na nga ñëw de na nga ñëw baa nga yónnee man Mbay Badiane ak mu nañuy wax. mi ngi noonu di wootam ku mel ne sëñ Maxtaar Naaw lay bokki ñu ko ci waaye tam di woo belal gépp nag belal Jóob bàyyiwuñ kenn. kër Baye Adjana Jóob maa Kumba Jóob. waaw mi ngi di woo tamit waa Ceneba. du leen bàyyi. bu dee wala maa di nag ñoom macha allah ñoom dara li ci nekk. vraiment waa Ceneba. waaw waa Ceneba. ñoom ñoo ne seen maam. te seen maam looloo am. seexoo joxe ndigal. ne. luñ doon doon sama doom doon ko. kon Ahmadou Ndaga ko moom. kon nag njabootu Ahmadou Ndaga kenn waru leen fee jiitu. dëgg la man xalifa ba jël macha allah man Mbaye Ndiaye Badiane seen soppe bu Baye Ndikaan maa ko. waaw macha allah. bu defee daal ñu ngi woo kilifa diine yëpp daal. xëy na bu ñu ko defee tey nii déwén. avant ñu séntu ci beneen lu gën a yaatu comme ni daal. ndax yaakaar nañ ne moom affaire yi day am tànk kanam tànk ginnaaw. ñun loolu lañ jàpp. daa ngi def suñ kenn dara kàttan nag ñoom. ba kenn ku ci nekk war cee jot nga jot ci. bu defee daal ñu bàyyi xel ne bés bu moom la 11 lay doon chaque jour la 11 lay doon. waaw amul changement. bu ko defee ba 11 jotee kenn ku nekk rek fàttali ko bàyyi ci xel loolu daal mooy li nga xam ne dañ tàggoo woo nañ ñëpp bàyyiwuñ kenn incha allah ngeen jégal ñu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. imaam ba tey tabaarakallaahu waa Ngeeti Jóob ku tudd Samba Sadio sa xel dina dem ci maam Galaye Jóob ak maam Modou Jóob waaye itam njabootu maam Youssou Ndiaye Ndungu waaye njabootu jeew ca kër Mamar Sarr Libaas Diagne xalifaam Modou Diagne na soññi mbooloo mi waaye suñu mbokk yi nga xamee tabaarakallaahu ñoo nekk ca maam Serigne Ngaye waa suñu mbokki nekk ngay ñu nekk Tuube ak ñoom ñëpp tabaarakallaahu ndëwen dee celaw ndëwen aale Mbajaar Njaay nëngur bu ñu ne maam Youssou seen maam a tax waaw suñu mbokki kër Mbay Safi suñu mbokk yi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo nekk ci njang ak ngembe gi ci kër ngunta ak njóobinu beleel ba ngay dem Pàqee Jóob ñoom Omar Jóob dama ne ku taggoon ne sa maam Baye Omar moom taalibi sëriñ bi dikkee te nag bu leen fàtte ne xalifa général de Ceneba waajur fii la dëkk di satu maam Mbay Kaan kon njàmbur noo ko di soññaat di nuyu itam jigéenam boobu di ko ñaan moom itam mu teew si ci ndax soññoon na journaliste yi waaye Samba Sadio journaliste bu mun ta wala teew sa ñëw fi du yomb kon tabaarakallaahu gën ci walanteer lu ñu def kon nag jaajëf ñu del xol mbokk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi waajal li nga xam ne mooy bisu siyaara sumpu cheikhu siyaara sumpu cheikh bi nga ko dégg nag mooy Samba Sadio nekk ci commune bi nga xam ne moo di commune bu Koki département bi nga xam ne mooy Louga nekk ci arrondissement bu Koki juróom-ñaari kilomètres Samba Sadio ñu ngi ko xare woon 1875 ngeen ànd ak Mbadiar TV incha allah dara du leen ci raw ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala kon su ko defee rek ñoo xam ne rek 1875 nga xam ne Cheikh Amadou radiallahu anhu bi nga xamee am na diggante mu ak tubaab yi mooy xare bi nga xam ne moom la xare woon ci 1875 ndax xam ngeen ne jamono boobu Kokki mi nga amoon benn tata boo xamee tubaab yi ñu ko moo amoon bu doon jamono mooy camp waaye itam bi ñu xare bi commencé ba métti renforce bi nga xam ne moo bàyyi ko woon Ndar tabaarakallaahu yooyu yëpp danañ ci ñëw ci nu mu gën a gaawee ku ne xam ne ne boo ñëwee da nga fi fekk ay góor yàlla yu baax yu taxawu diine taxawu lislaam muy kër Samba Sadio Wolof Samba Sadio Pël ak kër Saala Boofel ak dëkk yu ko wër yëpp kon nag incha allah ci kanam tuuti nag di ngeen ko am en direct ci kàttanu borom bi tabaraka wa taala seen mbokk Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam